na ngeen def ba am ngeen jàmm rek. parrainage yi déglu leen dégg ngeen déglu leen fi information bi war a jóge gis neen benn affiche bu génne léegi il paraît que c'est pas authentique voilà mu ngi noonu ñu xaaraa incha allah parrainage bi dina mat benn jënta comme ni ñu ko defee woon si lisi 2019 rek waaw dina mat benn desal bu soobee yàlla. dama leen expliquer benn anecdote benn waay moo ne ma waaye yéen parti baa xamante ne existé wul maanaam parti benn dissoudre nan laa amee liste parrainage ma ne ko waa yow mas naa gis Pastef dem élection ak Ousmane Sonko mun na pat man tamit mën a pat ma xool ko ba mu yàgg ma ne ko waa sa waay waa parti baa xamante ne kenn baaxu fa parti baa xamante ne kenn baaxu fa est-ce que pare na parti boobu di risque mu ne ma kala wax loolu ma ne ko deet seen leader moo ne diw moo fa tene te yaakaar naa fa tene am baax amu fa wàlla mun na tekk di ma xool man tamit mën na tekk di ko xool mu xool ma xam naa amul lu ma tontu moo tax mbir mi ndax tollu faa xamante ne bataille psychologique la psychologique ba leen nangu nit ñi dañu distraire si ay dissoudre nañu Pastef yaay yow Ousmane Sonko du bokk xoolal Ousmane Sonko dina bokk dissoudre Pastef si kayit la yem Pastef chéri cœur mënuñoo dissoudre ñun waaw mënuñoo dissoudre xol yi li sa xol bi kenn mënu kaa dissoudre te xaar leen ban sóobu si parrainage yi dineen am ba desal te ñoom sax am na loo moo demee sax seen parrainage bu mat waaw billaay neen takku rek gis nga wallaay asim den xamul mbiri yàlla rek waaw benn gisee mbiri ni moo doxee nii am kanama ndeysaan man kilifa man de fi mu dem yëpp am nga ni ñu ko assuré manaka yow xanaa yow jàngulaa sóoratu mulku tabaaraka lazi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir nekk na si loxo yàlla nguur moo koy jox ko soob wala boog lépp la am moo ko dogal moom la ma wax démb mu ne ma ma ne ko waaw ma ne ko fii nit mënoo jox nguur nit waaw te Ousmane Sonko mii boo gisee jaar-jaaram fu mu jógee ba fii nga xam ne yàlla am na lu mu namm su moom de namm na su moom nguur ni mu ko joxee xam nga jox na ko nguur def na ko maire def na ko maire bu Ziguinchor te kenn yaakaaru ko woon ginnaaw bu mu ko defee député waaw ku defal ka ñaar yooyu toog nag di xaar président bi nag ndeysaan ñu jël ko sosal ko taxal ko tuumaal ko toroxal ko tëj ko si kaso bi yàlla def mu jël fa feebar ñu jël yóbbu hôpital kooku ngeen ne yéen ka leen déey sëriñ ba leen déey yéen sëriñ ba leen déey ne dee na falu yal nañu yor doolu sutura dem leen ngeen toog te jàpp si yàlla toog jéggulu yàlla li ngeen jot a def te xam ne pare ngeen si réew mi c'est fini pour vous billahi wallahi tallahi Benno Bokk Yaakaar dootul diriger Sénégal ba ab àddina tukki jeex na takk